Sénégal asalaamaaleykum àdduna maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen bëggee di leen wax ne leen chaque jeudi émission li ci ngéwél gi subar fakàlla macha allah ñëpp di toog di ko xaar di ko seetaan tey nag kan laa invité Aminta Ndiaye su ma nee Aminta Ndiaye tarkalla jarta laajte bu loolu yëpp weesoo maa ngi nuyu kilifa diine yi ku mel ni Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci pénitentiaire yi góor ak jigéen mag ak ndaw macha allah fa tubaarikàlla rawatina suñu mbokku jigéen yi nga xamante ne ñoo nekk fële ca camp pénal ñoo ngi leen di bëggee di leen ziar di leen ñaanal yàlla neen yàlla jëlee ci fi ñu nekk képp ku def ak képp ku deful yàlla delloo la ci sa njaboot góor ak jigéen ñoo ngi gi nga xamante ne ñoo nekk tamit ci hôpitaux yi ñoo ngi leen di wa ñaanal di leen saafal di leen wax yàlla na leen teggi bépp jàngoro boo xamante ne moom moo leen dal ak képp ku nekk ci biir kër gi tawat sa jàngoro bopp yàlla na ko yàlla saafara ci barke Cheikhul Abdoul Karim yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def tey nag li ma leen di wax ne leen kan laa invité Faramareen bi su ma nee Faramareen bi xel yëpp day dem ci Mariasin may sa biga aju naar bi ci ndox su ma nee Faramareen bi xel yëpp day dem ci Papa Thion waaye su ma nee Faramareen bi nag tubaar fa kàlla xel yëpp day dem ci sama papa Kéba Seck kon nag tey kan laa dalal Aminta Ndiaye maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar taasukat bu mag bi. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu waa Sénégal gépp ginnaaw bi ma tàggoo yàlla ak yonent bi ak sama ñaari waajur. Far Seckay sama yaay ma Fatim Seckay sama baay. incha allah waaye mooy nuyu àdduna yëpp di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi ci kaso bi. ñuy ñaan yàlla jàppale leen ba ñu génn fi ñu ne ndax xat na allahumma amiin di ñaanal ñi nga xamante ne ni ñoo tëdd ci hôpital bi. suñu borom may leen wér. amiin waaye ba ñu génn fi ñu nekk ci nekk dellu këram. amiin di wax ni suñu réew mii nag. jàmm rek a fi war a xew te yàlla fi jàmm di xew. allahumma amiin ndax réew la moo xam ni caara. boo fëggee da ngay lekk da ngay naan. boo bëggee nelaw. kër goo dugg da ngay tëdd nelaw ba yandoor. lay dëgg la loolu boo demee réew yu bari amu fa. amu fa kon nañu santaat yàlla bu baax. te jàpp suñu kilifa diine yi fi nekk bu baax. waa di la delloo nuyu bu baax di la delloo ziar. Ndiaye ma invité la fi nga xamante ne moom mooy Jama TV nga jaar fa tubaar fa kàlla say moroom jaar fi ndax su ma nee Aminta Ndiaye dama naan Sénégal ndax tarkalla ku doore ci Baaba Maal bokk Faramareen yaakaar naa ne boo nekkul artiste ñu laaj la ko nga tubaar fa kàlla bu ma woowee Aminta Ndiaye ci fecc daf may wuyu waaye su ma woowee Aminta Ndiaye ci taasu daf may wuyu nga mën li nga doon li ngay def trop macha allah fa tubaari kàlla ñan nga àndal pour ñu daal di lay jàppal gaam. waa Jama TV. dama ànd ak ki nga xamante ni mooy Aziz Tama. Séeri na bu jéey. waaye ma ànd ak Abdou Ngom jaare ko Njaay ma ko jàg biram góor. bu ko tudd. tubaarkàlla ma ànd ak. safuma Abdou sama doom. macha allah. waaye ma ànd ak Kole Thiat. ndeysaan Abdou Fall kon loolu caara macha allah. boo gisee ñi ma àndal nga xam ne nii ndeysaan waya yëkkatiwu leen. déedéet waaye nag yow. koo dóor mu jug toog. dégg nga lii. waaw moo tax ñu jug ñëw toog nii. Aminta Ndiaye am nga single boo génne nekk ci dëkk bi di ko toj wala yaa ngi ci répétition yi wala yaa ngi studio wala yaa ngi préparé loo xamante ne daal xalaat nga ne lii bu génnee réew mi yëngu. waaw loolu maa ngi ci kawam. ndax jamono bii boo xalaatee génn ko ci biti balaa ngaa nelaw boo yeewoo fekk ci mbedd mi muy lëmbe. dëgg la moo tax boo xalaatee da ngay tëdd ak moom di nelaw rek. ba mu daal di ñor nga daal koy teg ci kaw taabal. nga daal di koy yàq. waaw kon instant bi defoo dara. waaye instant bii déggoo li ma wax. ma ne la jamono ji boo xalaatee. génn ko ci mbedd mi mbaa nga foyee ko boo tëddee nelaw balaa ngaa yeewu fekk ko ci mbedd mi moo tax boo xalaatee dangay ànd ak moom tëdd. dangay ànd ak moom tëdd nelaw ba mu jor nga teg ko ci taabal bi. kon dégg ngeen Aminta Ndiaye li mu wax tubaar fakkaala dama leen di bàyyi rek yéen ñi ngeen xamante ne yéen a ngi seen saali toog seen teg seen lëwal macha allah bu frappé def seen meew mu neex mu sedd guyu mu daal di yëngal réew mi ngeen seetaan ko ba ci kanam ba xam na commentaire yi lan la ñuy wax Ndiaye nuyoo. kon xàndoor bu dal ci géej ëllëg ca ngoon mu taw lay xàndoor bu dal ci géej ëllëg ca ngoon mu taw caar def ma taal fii ci loo koy doye ñu ne lekk loolu ñorul baaxul loo koy doye ñu ne lekk tànn ci guy gi loo koy doyee ñu ne lekk loolu ñorul baaxul loo koy doyee ñu ne lekk Babacar Mbaye
Tamsir Njéeme Mbay ma ca jaayaan waaye tukulóor Kuré Njéeme du mooy sa maam gale gale iya Babacar Mbay bilaay bu déggee sa tur dugal yàlla bu ku la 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 moo tax sang boo am mooy VIP Aminta Njaay sa sang la may VIP Wali Balago sa sang la mooy VIP bilaay Iba Jiey sa sang la mooy VIP wala lay naa sa sang la mooy VIP Ngone Jàpp Babacar sa sang la mooy VIP Bambali Manjaay bilaay sa sang la mooy VIP Jekk Tànk Babacar sa sang la mooy VIP Fatba Ma Penda Babacar sa sang la mooy VIP Babacar Mbay nga juddoo sax ni nga juddoo nga màggee sax ni nga màggee Babacar bilaay bilaay du wax lu ñaaw du tas mbokk mbax lañ ko xamee mu juddoo ni mu juddoo màggee ni mu màggee defee ni nga defee Babacar Mbay Tamsir ma Njéeme Mbay ma ca jaayaan du mooy sa maam Tukulóor Kuré Njéeme du mooy sa maam Babacar Mbay Anta Jama Ngiin du mooy sa yaay Xadi Sekk Ngiin du mooy sa yaay Aminta Njaay mi nga duppee du mooy sa yaay Ndey Faama Sekk du mooy sa yaay waaye Kole Bastiat sax du mooy sa yaay moo tax ñu ndaw ku ci bëgg a xam sa maam demal sa Babacar Mbay ñoo bokk menn maam ta dem way Babacar barki Seydina Mohamed ki koy mën a ki koy jéem daal duñu benn xefataa sama dàqal famit ten nag kun ci yóbbu tribunal ku ne bu sa avocat baaxee doo fa yàgg te tarkaal la taasu dafa am taasuntu dafa am bari wax nag ak bëggi wax man li ngay wax da koo gën te tubaar fa kàlla dangaa dëj taasu bi Aminta Njaay nga nekk macha allah ndax nag fàtti lan taasukat ngay waxal nga dëj taasu bi teg ko ñu yaakaar ne Aminta Njaay day foo nga dem ba ci yàgg dugal ambiance foofu neex nga xaw a yëngatu daanee sa ndigg loolu dafa garaaw barki sëñ Bamba loolu dafa garaaw waa dari loo xamante ni nii te li muy def comme dara safu ko ci man loolu ma neex ki may bàkk nii aha day Babacar Mbay macha allah di sama jàmm may sangam ndeysaan te sang bu wooyee jàmm mu wàcc na dëgg la day fekk mu doon jàmm bu baax macha allah ndax li ma naan ko Tamsir ma Njéeme Mbay ma ca jaayaan mooy sa maam Tukulóor Kuré Njéeme Demba Gàlle Gàlle Baba Gàlle Baba Gàlle Jawaar ndeysaan Gàlle Gàlle Jawaar Gàlle Gàlle Piir Babacar Mbay nekk Italie macha allah waaye ñun sëdi Jo Mbay mooy suñu taaw waaye Babacar moo ci toog macha allah ak ki nga xamante ni mooy Daba Njaay mu Xadi Sekk Magu Mbay si ndeysaan waaye Babacar Mbay day wax lu baax caara Babacar Mbay ndeysaan boo bëggee mu fëgg dënnam laalal mbokkam wallaay ndeysaan déedéet doo laal mbokkam dëgg la doox lu ñaaw du ko def lu tas mbokk baax lañ ko xamee ndeysaan Babacar Mbay boo laalee mbokkam boo bëggee mu jooy wan la boppam laalal mbokkam macha allah Babacar baax ndeysaan xam ci suñu maam yi loo xam ne ñun xamuñu ko Alaaji Seex sama maam Ndey mi salaam sama maam waaye Daba Njaay sama maam Kiné Jaañ sama maam ndeysaan Nogoy Ngom sama maam waaye Babacar Mbay dafa jege woon suñu maam yi ndeysaan ba tax na ñi nga xamante ni ñoom la Alaaji Seex jur sax ku ci xamul invité naa un jour sama papa ma Penda Seck sama xarit mi ngi France macha allah sama papa ma Penda lu ma të moom laay woo ndeysaan ba Sodaaf macha allah ma woo ko di waxtaan ak moom ci suñuy maam ci démb waaye bi mu bëggee xuus ak moom ci maam dani ma woon ma Babacar maay nijaayam mooy sama jarbaat waaye bàyyi naa la ak moom dëgg la mu wax la ñun suñuy maam démb gisa looloo tax caara ma daal di nuyu Babacar
macha allah nuyu nga ko jara nuyu loolu tax nga nuyu Babacar. Aminta ma dégg ñu naan Aminata Ndiaye ak Faramareen bi Waly ma dégg tamit nga tudd léegi tubaar fakkaal la maam na koy ngom loolu bu passé nga tuddaat Mapenda Seck te ku ne xam na ne Mapenda Seck ak Thione Seck ñoo bokk ndey ak baay tubaar fakkaal la na koyee seen yaay rek waaye seexay seen baay ngay mbokkum Sénégal nag li may wax saa su ne naan géwél bu dul dëmm du miin du góor benn tànk rek boo jàkkaarloog moom bu ngeen ko waxee da ngeen daal di bokk ay maam kon sama mbokk ak Waly ñi koy laaj ak ñi koy faram-fàccee ak ñi bëgg mu leer nan ngeen bokkee famille kër papa la wala famille kër yaay wala famille lan waaw Waly dama naan ñoo bokk ndey bokk baay maam menn yàlla boole ñu bu ñu dajee day métti waaye kenn du daw dëgg la ndax li waral loolu mooy ki nga xamante ni mooy sama yaay Fat Seck sama yaay ak sama papa doomu nijaay doomu baaj ñoo bokk baay laa bëgg ñoo bokk benn baay bi leen jur ndax sama yaay far baay baayam far ba maar la maar bi rambay demba daar ding lii sama papa alaaji seexu ko jur kon ki jur sama papa ak ki jur sama yaay ñoo bokk benn baay man sama yaay mooy sama bàjjan mooy sa bàjjan sa papa sa nijaay looloo waral ma naan may Faramareen ñaari yoon dafa leer Faramareen ñaari yoon bi dama bëgg pour mu leer dëgg la li tax ma naan Faramareen ñaari yoon la Faramareen pire la macha allah man gën maa doon Faramareen du yomb dëgg la ndax sama yaay ak sama papa macha allah ñëpp Faramareen waaw këñ bàyyi ndeysaan sa yaay ak sa papa ñëpp Faramareen tarkala li may wax naan ak bokk nag dañ koy laax ndax boo ko ceree Fatick lan day tas te comme Aminata Ndiaye li mu wax rek nee naa ko léegi géwél bu dul dëmm du miin du gor benn tànk soo waxtaanee ak moom dangay doon mbokk ndax Faramareen bu mu tudd Nogoy Ngom mi jur Thione mi jur Waly ak Nogoy Dieng mi nga xamante ne moo jur Assane Ndiaye Fatick lan Massamba Koddu Dieng rek seen maam Massamba Koddu jur Joor mu jur Yaasin ma jur ma kon tarkala Aminata Ndiaye bu taxawee fii ma laaj ko ci Faramareen bi laaw la cat mën naa nekk Ndiaye nga nekk xale bëgg aar gëm sa bopp kenn déggu la ci daray matadi kenn déggu la ci daray ñàkk fayda taxawoo ci réseaux sociaux yi nekkoo ci TikTok bi di wax bañ jéppi la ñi nga xamante ne ñun ci TikTok bi tey def buzz bi taxaw ñu leen di wax lii ak suñu mbokku jigéen ñi ak ñi ñu ko sañ a wax lan nga leen di wax waaye ñooñu ku ci nekk ca la nga nekk amaana yaa ngi koy suturu amaana yaa ngi koy am buzz dëgg la amaana nit ñi ñoo ngi la ciy teral ndax ku ci ne ak boor bañ lay teralee nga di ci yëg sa bopp sa xol bi di nux nuxi dëgg la waaye nag suñu mbokk jigéen ñi ah xanaa ñuy defaraat cër yi rek dëgg la di woddaat yaram yi di waxante li nga xamante ni mooy respect di sóor ni ñun dañuy am ëllëg ay doom dëgg la waaye te suñuy doom suñuy nawle lañu te dañuy sëyi ki ñuy sëyal sax suñuy nawle lay doon dëgg la kon ñuy xoolaat suñu bopp di waxtaan ak suñu xel bu baax muy man muy caara muy keneen parce que dénkaane la boo xamante ni ñun ñëpp ay jigéen lañu te jigéen mooy jur ki nga xamante ni mooy président balay dëgg la jigéen mooy jur ku ne kon ñun jigéen ñi ñooy defaraat kër dañ naan sax jëkkër bu bonee te am jabar ju baax kër ga day daal di neex balay dëgg la waaw kon ñu jigéen ñi nañu defaraat rek macha allah Aminata Ndiaye su ma nee Aminata Ndiaye sax gars yi dañuy lii Aminata ma dégg ñu ne dangaa jaar ci benn entreprise boo xam ne du ma ko tudd parce que bu ma ko tuddee day nekk publicité mais dégg naa danga koy toj xam nga li may wax xam naa li ngay wax sa aar foofu la démarré wala dangaa juddu rek def aar waa man damaa juddu def aar ma juddoo dama doon feccantu parce que ñu bëri ne Aminata Ndiaye fecc la gën a mën waaw waaye bi may feccantu di fecci ba yàlla def ma jóge fii dem Medina sama kër maam ceetu nday misal laam ngéwal ndeysaan bi ma fa demee sama maam nday misal laam nag yal na ko yàlla yërëm te xaar amiin waaye amiin sama maam bëgg sët bëgg aar macha allah sama maam dem leen répété ji la daan wax bu ñu ñëwaan nañu togg añ sax wala nañu def lii sama maam ni dem leen répété ji taxaw ñu ne nañ bàyyi lépp ñu dem répété ji sama maam xaalisam lu ne mun na ko bañ a génn waaye boo nee passe répétition bu jox la koy jox ndeysaan boo nee passeport dañ maa bëgg a yóbbu ma tukki mu jël li mu yor lépp defaral la ko passeport waaye ndeysaan kon ma juddu ci ëtt bi nga xamante ni mooy ngéwal bu ñëwee Mor Dior Seck mooy sama baay ma nga États-Unis moo woyoon li dëgg Lions yi Sénégal dëgg-dëgg jàmbaar ngeen bëggoon ñu xëyee gontu ngeen ma Fatim Seck sama baay Thione Seck ma ca Bàq Yoof di sama baay waaye ndeysaan ki nga xamante ni mooy Layna Seck di sama baay Kéba Ousmane Jaaji Meng di sama baay Xaadim Lam Caat di sama baay Farba Ngin di sama caat di sama baay macha allah ñooñu ñooy sama caatu maam Seex Seck ndeysaan
di samay baay. man samay baay samay xarit lañ. macha allah sama papa xaarim laa ma ca Brésil dama koy woo di ko yekk lu ne. di defanteeg moom lu ne. waaye day kaf ak man mbeeraay ak man boole ko lu mu yor jox ma ko. ndeysaan kon man samay papa samay xarit lañ. Aminta fan nga toll ci sa carrière. waa fi ma toll ci samay carrière. mooy bu dul woon ñii ma àndal tey ñi ngi gis caara day ñaaw de. ndeysaan. day ñaaw. caara ndaw luy soog a jug. li ma naan ndaw laa damay door mu jug rafet laa ñaan. dafa xaw a métti. macha allah ndeysaan. di nga ci gis bii gañ bii perte. bi perte. te aar yoon bi mooy baax. bi mooy bon yoon bi mooy bon. yoon bi mooy sànku ba faw. ndeysaan. waaye tubarkalla man ñoo xamante ni bàyyiwuñ ma. déedéet. Abdou Ngom jaare xuja Njaay ma xuja ak biram góor. bàyyi papa séeri awa déedéet bàyyi ma mënta dem bàyyi ma. wallaay su ma ndeysaan. génnee morso day mbalax ba mu neex defar ba mu baax. te bu demee këram bu tuddee day nalaw. wallaay dëgg la. ki nga xamante ni mooy Aziz Tama séeri Nabou Jéey ñaari galoo la yor nag. ndeysaan. waaye man Nabou Jéey laa miin. mbay bu ne am na déem. dëgg la. séeri Nabou Jéey bàyyiwuma déedéet. Aziz dina ma woo guddi. dina ma wax lu baax. bu yoree dërëm dina ma ko jox bu ñu yoree taxi Aziz dina ko fay ci la mu amoon ca titi. wallaay moom ndeysaan. lay jëlee fayal ma ko ànd ak man. wallaay diggal lii. kon Aziz fan laa koy fayee dama am lu ma ko fay. moo ma jaaxal. amul lu ma ko fay. wallaay ndeysaan. Njaga Mbaay ma koy nuyu. morso bu ma def da koy mbalax ba mu baax. ndeysaan. Ndey Soxna Njaay sama mag ji. di sama xarit di sama mag. dafa soog di ma yaatal ci studio may def lu ma neex. macha allah. caara man manqué wu ma dara nam ma dara. bu ñu wallaay. paree dem ci mbay si Njaay la ma def ci studio. dëgg namu ma dara de bu ma jaaree fii mu neex waaye bu ma jaaree ci Gumba Anta Njóoba Njaay. studio ba loo fa def. leera nga tuubaay nelaw day neex. studio ba loo fa def. waa studio Tafa Sock def naa fa morceau boo xam ne dama cee sargal sama papa Baba Maal. Baba Maal benn. waa dama ko sargal. moom loolu lan nga ci waxoon ñaari baat rek. waa dama ni ko Baba Mbaye di Maal dañuy sargal suñu baay. ma sargal ko ci ni mu def ak man ndax Baba Maal daf maa génne fi Sénégal. Baba Maal bi may génne Sénégal may dem aw ma passeport foo ko gisee. Baba Maal mooy Sénégal. mu génne ma ci kayit yoruma passeport. ma jël vol. ndeysaan. non loolu bariwul ci dëkk déedéet déedéet boo ko waxee sax dina jaaxal waa Sénégal. dëgg la. mu defante ko man ma dem ci jàmm ñëw ci jàmm. fay ma xaalis bu bari. macha allah. adoor naa bi ndumbe dëw mu defal ma loolu. kon loolu macha allah. loolu ndeysaan. yombul. Aminta Ndiaye mbaa xam nga ne liggéeyu ndey bi te ku rek la perte laajal sa yaay. barke yéen ndax nag tubaar fa kàlla li nga wax léegi nag ndax ki koy mën a ki koy jéem nag du ñu benn. daar kàlla su la yàlla mayee loolu. boo geesuwaatee sa yaay ne ko yaay merci beaucoup ndax nag tubaar fa kàlla ni nga sëy ak ma père daa rafet moo tax fu ma fëgg day ubbeeku. te nag laaw la cat nga nekk nit koo xamante ne nii mën naa ne man dama lay fréquenter damay ñëw seen kër nga nekk sa gaayanu yaay yéen ñaar lu mu jax après li mu juloon ko. yaa ngi déconné nag. sa xaritu yaay nga man loolu leer na ma. macha allah Aminta lan moo la gën a naqari ci sa àdduna loo xamante ne tey marqué na la lool ba maanaam mën naa ne boo koy wax sax day am looy yëg lool sax ci sa xol parce que mënut a ñàkk ci àdduna nag. waaw li ma gën a naqari mooy. jamono bi nga xamante ne nii moom laa yeewoo pour jàng xam-xam. ci sama maam. muy taasu boo xam ne dama ko dégg mu koy taasu xam naa dinaa ko taasu. ma war a jàng xam-xam ci moom war a xam lu bari ci moom mu may teg ci wetam may jàng su waxee ni ma aw ma. ma xëy rek ñu teggam sama maam ni ma dafa gaañu. ndeysaan. fajar googu duma ko fàtte. sama papa bi mu yeewoo mënul jug toog presque waxul dara dafa toog rek. bi ñu ma wooyee maa génn woo waa koñ bépp. ndeysaan. mu leer ma ne xam-xam bi ma doon jàng man xanaa ma demal sama bopp jéem ndax doomu géwal laa ko juddoo ci tàgg bu naawul jaaxale bokkam. waaye nag lu bari dama ko bëggoon for ci sama maam. ndeysaan. lu bari dama ko bëggoon for ci sama maam. muy as tuuti. comme Babacar Mbaye mi ma wax tey ni nga xamee nii. dafa jël maam yëpp tubaarkaala macha allah te ci loxoom loo ko laaj ci muuyu la. Ndiaye ma dégg ñu ne am nga ay jaar-jaar am nga ay déception yu bëri parce que yàlla dogal na ne jaar nga ci say tas. comprendre nga dund fa ay métit yoo xamante ne li may wax saa su ne rek ndax nag plateau bi boo fi toogee chaque jour que jëfee ci li ñuy waxtaan mooy li nga xamante ne vie privée da ciy bokk man mi di wax ak yow am naa vie privée am naa jaar-jaar comprendre nga. nga sëy ba tas. nekk benn jigéen boo xamante ne gëm nga sa bopp parce que tey jigéen ñi muy man muy sama morom képp koo xamante ne sëy nga ba tas rek dinañ la wutal baatu ginnaaw mais dangaa jël loolu la ma su teg ne ci sa ginnaaw gisuñu la ci dara loo xamante ne dinañ ne la ñu gis Aminta Ndiaye lu dul ci say nawle. lu dul ci sa bëgg sa bopp lu dul ci sa personnalité ak sa dignité.
waa gis nga caara am na yoo xamante ni boo ci génnee wala duggoo ci dangay ñaan yàlla suñu borom boole la góor gu baax góor gu am yërmande ndeysaan parce que ñiy baax ñi ngi baax waaye ñiy bon ñi bon ñi jël jigéen di ko teral di ko téye ñi ngi fi ba tey yàlla na may yàlla boole ak ñoom amiin waaye nga xamante day jël jigéen téye ko teral ko téye ko ci wetam yërëm ko tenir ko ndeysaan yàlla na ma ci jàppale bu amiin waaye amiin waaye ci loxo yooyu amiin waaye Ndiaye lan moo la gën a neex nag sa àdduna waa li ma gën a neex ci sama àdduna mooy bi ma njëkkee génn single génneel ko Wally Seck ndeysaan loolu ma gën a neex faramaaren bi loo ko génne loon ndax daf ma fekk te fi nga xam ne mooy Kaolack ma tëdd di nelaw ndeysaan waaye boobu damay dégg lu ne te nit mbokkam te nit mbokk ban wallaay te dara dafa fort dara jëngal ma bi ma ñëwee directement rek la ma jot a am kës néew dama koy jubale ne maa ngi dem studio Mbaye Sy ndeysaan dama demee ndeysaan mu waxtaan ak man ci li ma bëgg waxtaan ak man ci li ma neex ni ma loola neex di defal studio bi sa studio la ndeysaan boo amee fukk andil boo amee ñaar dërëm andil boo amul dara bu la neex sax toogal studio baa ngi nii daal sa studio la ndeysaan Mbaye Sy studio metti seer waaw mu ànd ak man mook sama jëkkër ji nga xam ne maa ko bëgg muy Bézame muy sama xarit di sama jëkkër ndeysaan ndax famille bu ne boo gis day am xarit dëgg la man Bézame mooy sama xarit wallaay ndeysaan ragal féete day xañe wërsëg waaw day xañe wërsëg tubaarkàlla Mbaye Sy yaatal ma sama ndeysaan bàjjen Xadi Ngin yaatal ma damay lekk damay naan ba jour bi ñuy mixé single bi muy génn Mbaye Sy jabar ji moo doon anniversaire Mbaye Sy di lakk borosé yi di ma ko jox di ma neexal ndax boobu maa ngi naan ko gaawal damay dem xam nga damay jekk-jekk def samay façon waaw da nga am jikko ndeysaan mu may neexal di jël borosé yi di ma ko jox macha allah mixeel ma ba ma dem ci jàmm ndeysaan loolu daf ma gën a neex ndax ki ma ko defal ci sama mbokk la waaye fi ma ko defee ci samay mbokk la wallaay dëgg la muy lu neex loolu moo ma gën a neex loolu lan nga ci woyoon Wally waa li ma ci woyoon Wally moom dama la ciy ñamal tuuti rek waaw kiñ mbaay dama ni dangeen na soob tabar yi man du ngeen laaj wala doomi jaaga ji yi moo ma way maa ko xam biir ñoo bokku benn maam sa deret ji benn la ñu xari ndombo jaaga xari ndombo di ci caa mari go mar baaba xale bi ci mareen bu yegg si waa mareen dañuy bége bilaay waa mareen dañuy bége Wally Seck xoolal kii fàdd gaynde kii reen di gaynde ku ci gën a ñeme joona fàdd gaynde Wally ko reen jaaga soxna seddal leen lii waa mareen dañuy bége bilaay waa mareen dañuy bége Wally Seck bilaay nii diggin farandee la coow laa nga mareen toog tànk dina dox nopp dina dégg ba dina gis waaye li ba di gis bu ko làmmiñ doon dox kon lépp may jaan la waay doomi jaan la waay jàmbu la mate te lu ko tuñu ko sa dee taxaw Wally Seck
barki Serigne Touba Mbacke ne woon naa leen di ngeen gis bii de waaye di ngeen dégg daali ndax tarkalla njaay day taasu di fecc di bëm di sànni ndigg noonu njaay dangaa neex nag mais li nga way Faramareen dafa neex ndax xam sa bopp dafa neex te tubaar fa kàlla ku dégg li nga wax xam ne du loo xamante ne dangay jël fee danga koo takkale déedéet danga koo teg ci maam yi ma dégg nga ne waale oto yi muy maye ak kër yi muy maye ak xaalis bi ndono la am na fu ma déggee nga ni ko sa maam Mareen moo tekki woon lan tubaarkàlla waaw sunu maam ca Mareen waaw dafa may woon vago jaam sunu maam dafa tekki woon fas ak ay jaam boole ak nit may waale daal loolu moo waral Mareen ñun dañu faa am pàkk bu yaatu su ma yeboo ni ko hectare laa koy wax dañ ko faa am chaque année dañuy dem gàmmu Mareen suñu papa yooyu nag ndeysaan di jàpp ci gàmmu ku ci mel ni papa Jaaji Seck ma nga Italie day jàpp ci gàmmu gi ndeysaan ku ci mel ni sama bàjjan Anta Jama day jàpp ci gàmmu gi sonn ci sama bàjjan yu baax yooyu jàpp ci gàmmu gi sonn ci macha allah sama bàjjan Xadi Ngiin sama bàjjan ñi nga xamante ni nii bëgguñu lu dul rek seen ëttu baay bee dañuy wax ñu ne lii suñu baay bu jugoon du ñu defaraat suñu toogaay walaay ndeysaan kon ñoom bu ñu dee jàpp ci suñu gàmmu Mareen googu am na ci xale yoo xamante ne boo leen waxoon Mareen duñu dem walaay dëgg la moo tax ma bëgg xale ndeysaan dem leen Italie ngeen seeti Babacar Mbaye mbaa ngeen woo ko téléphone Babacar waxuñu ñun fi ñu bokk ndax ñun tubarkalla dañuy tagg rek Maria sa may sa bigé mi sa bigé maar aji naara nga des ndoog njëkk a dem nga ca Lambaay waaw foofu la gaa yi mais des na de des nañu ay wax ñun dañoo dese ay wax yu bari yéen ndax yenn saa yi nga tëgg ñu wul xari ndombo jaaga xari ndombo di ci caam maar fëri ma te mi ci Kébé mi ci Jolof ma jóbbu ngoon a mbay Faramareen jaam ñu ñun ñoo leen moom jaam ñu xees ñoo leen moom nañ seeti Babacar Mbaye xale yi dem leen ci Babacar Mbaye ay yàqum naa dem leen ci Babacar Mbaye ndax macha allah sama rakk ji yaa ngi woy macha allah rakk ji biggéey papa Cheikh dem nañ ci Babacar Mbaye ñun ñëpp daal nañ seeti Babacar Mbaye ndeysaan Ndiaye li nga wax léegi nii macha allah ku ko xool xam ne dëgg la parce que am na yenn yoo xamante ne dugal nga ko ci sax te ci Faramareen nit ñaa ngi koy soog a dégg tey ndax damay dégg rek ñu naan Maria Sene Mese bi nga ajum naa dama ci ndong ngerka dem ba ci Lambaay fara gaa yi yam mais yow dangaa dugg ci maam yi te dañ ne maam dafa am solo nga dugg ci sa juróom-ñaari maam ndax nag Olof Ndiaye dane xam fi nga bokk dafa neex tarkalla boo xamee fi nga bokk mën naa ne ci noblu géwél yi nga bokk nga daal di wax sa juróom-ñaari maam fi ñu bokk Aminta Ndiaye sa yaay taasukat la waaw sama yaay nag taasu la mujjee def ndax moom mi ngi woon Sarano ñu da doon fecc Sarano mais tëgg na sabar ci Dunjaay Rose ok sama yaay taawam bu góor Dunjaay Rose la tudd macha allah mi ngi gaañoo Kees Dunjaay la ko joxoon ndeysaan sama papa ma Fatim Seck dañu ko dégg ci morso coon yu bari ñooy ànd yëkkati ñooy ànd wàcc moo tax Seck waxi nopp ku ne gis na li mu def ci Sénégal ndeysaan bàyyi xaari mu ndaw ak Fatou ma rek coon Seck mu ndaw muy sama baay ku ne xam ne tamit sama papa joo xam ne dama mën a woy woyandoowul kenn ma Penda Seck moo leen dàq woy ñoom ñëpp maa féete lu ci waay mën sama papa sama xarit woyandoowul ak kenn kuy taxaw loolu dafa leer wëli baa ngi noonu papa toogal fii papa ma lay seetaan ngay def muy neex man yow laa bëgg yaay sama xarit yaay sama papa boo xoolee bakkan yi xam ni benn la kon man su ma doonu ndaanaan kan mooy doon ndaanaan laa bëgg a xam man kan mooy doon ndaanaan su ma doonu ndaanaan man ma Penda Seck sama baay ma insisté loolu doy na ay wax deret di yëngu nga Xaadim Lam Gaynde Géey sama baay loolu doy na ay wax dégg lii pour man mi caa waaw tama ji doxalal fo leen Abdou Fall laal ma seet
Ngom laal ma seet Aziz sama laal ma seet Tafa Sow laal ma seet Ndaka Mbaye laal ma seet Ami Mbaye ma jaaga ma sa joor daan góor ne xacalam bi ci àll bi ci gaawaan matar bi tafaal coro bi tafaal rakki Ndey Mbaye magi seeda Mbaye sama yaay jaara laal ma seet Aziz sama laal ma seet ma jigéenu lay naar bàyyi ami kol bàyyi ngone jàmba bàyyi Fatma Maria si mbay si bigge maar ma ngay Espagne bi lay caar iPhone mu jënd jox ma dàll yu baax mu jënd jox ma gere xoolal gere faat bu baax mu jënd jox ma maa jigéenu Ibu Jéey nga xam ni bu soxla téere Ibu Jéey faj ko may magi mandaan may magi ramatulaay caara geewal laal ma seet Aziz sama laal ma seet may siiri na bu Jéey may jigéenu bay bay borom oto yi xoolal ma jigéenu bay bay borom oto yi may doomi ndey fàttu doomi ndey di laal may doomi ndey penda yam doomi ndey mari caara geewal laal ma seet way bilaay laal ma seet maa turu ne crédit xam nga nuyu naa leen nda ñang baalo bilaay nuyu naa la asabar sama doom la bilaay as nuyu naa la bilaay Madi Camara sama góor la Madi Camara nuyu naa la may jigéenu Bekkaay jigéenu Xaadim Samb bilaay laal ma seet may jigéenu Seex bi di jigéenu Sam Biram Seen di Séeri Fallou Ndiaye piesame laal ma seet Aziz sama laal ma seet Abdou Ngom laal ma seet way na dee na saw jabaay ma du ngeen laaj barke Seydina Muhammad Njaay ngati sama caméra bi Njaay dafa may faj ma barke sëñ Bamba mais tama ji neex na de waaw tama ji de Aziz tama ji de moo nekk nii rek barke sëriñ Bamba man tama daf may daane lay dal naa nit ku noqosi nii léegi tama ji day tëgg ay lëmbal ak yooyu noonu yooyu xale yi def noonu lépp lay dégg dafa mel ni Aminata Njaay am na lëmbalkat de waaw tamit Njaay ay lëmbalkat bi waaw am naa daa mel ni Aminata Njaay am na lëmbalkat de waaw Njaay sa lëmbalkat dama am lëmbalkat mi ngi nii de ana te mu Xaadim Mbay tamit mi ngi ci suuf dama ne naa ko bàyyi waaw dama koy réserver parce que da ngay réservé ba ci Xaadim kanam Mbay su ma ko andee doo attan sa bopp ndax xam naa mënoo ko non damay lëmbal Parce que damay taxaw ci kaw taaw di lëmbal Bilaay te moom Aminata fay Njaay lëmbal katama ngi ana lëmbal katu Aminata Njaay sama Ah, mi lëmbalkat ñëw. day ñëw dugg léegi na nii lëmbal ma gis dafa mën day xataraayu de xataraayu lëmbal bala moo dugg day xataraayu day xataraayu doo ko dugg vraiment ren nag Kole Mbaas mu bàjjanam man ñëw ma lëmbal Kole Mbaas mu ndaw moo nekk nii man sama bàjjan day baara mbay muy neex Kole Mbaas yaay Nabu Sarr maami Aram Kase dégg nga lii waaye sama rek Kole Mbaas caat ah moom moo yor lëmbal gi bàjjanam moo yor baara mbay yi lan dégg nga lii barke Seydina Muhammad moo ma jaaxal problème amatu ko barke yonent bi non Njaay yéen da ngeen a neex non da ngeen a saf aar xam nga macha allah li may wax saf aar macha allah da ngeen a saf aar bëgg aar nekk ci aar laaw la cat ah tubaar fa kàlla Aminata Njaay bu baara mbayee dëkk bi yëngu Aminata Njaay bu feccee ñu ne noonu la lëmbal katam bu lëmbalee ñu ne noonu la Aminata Njaay dangaa clip bi dafa pare wala yaa ngi ci waa clip bi ma woy waali waaw moom pare na te dama ko bëgg a defaraat sax nag clip bi dama koy defaraat de Faramareen bi déglu na ko ndax fi mu ne sol yu génn nii ak façon yu génn waaw nii parce que dañ ko def ba pare mu yàgg ok génne guñ ko quoi wax nga dëgg il faut ñu defaraat ko il faut ñu defaraat tam kii kan moo ko gée tama bi yow waaw tama yi ñëw aussi tama ji yéen a ko gée waaw Aziz daa mel ni dama koo xamoon ci titi waa Aziz léegi Aziz nu Aminata Njaay la Aminata Njaay Faramareen bi moo nangu Aziz li ci nit la barke Serigne Fallou Mbacke maa ko jël non Abdou Ngom moom bëgg Aziz Abdou Ngom dégg naa Abdou Ngom bi lay tëggal ñëpp ne nañ Abdou Ngom bu cat sekk
non Abdou Ngom moom mën la bëgg. aw sëye ma ko jël ni ma ay xam laa la laaj loolu li ci nit mën. jabar man est-ce que duma jéem a ànd ak Abdou Ngom sax ndax amul ñaareel de. mooy dëgg de man de mu def ma ñaareel man de mënu yow la nga ànd ak Abdou. naa ànd ak Abdou Ngom mais ñu ngi lay seetaan de en direct nga nekk bu déggee ni ma ko naan Ngom jaari xuja njaay. biram xuja ak biram góor. te ni nga koy xëcce. biram saasu Ngom. kon loo wax Abdou fii sama ma nga seesee. loo ko bëgg a wax. Abdou Ngom nag. dafa mel ni Abdou jël ma seet ji nga ko wax Abdou jël ma seet. maa dégg li nga taas de Abdou jël ma seet. boo ma jëlee di nga xam ne jël nga ma jël ma seet. awa sëy da ngay dof da ngay dénkaane pourquoi dénkaane si bañal. nga sëgg sëggal. mooy maama mu yóbbu ma kër Ibrahima sama waaj mu di ma teral ndawal la daa bari boisson ba daa bari ndox ma daa seet xoolal néeg ba frigo ba dafa seet lépp di lëmbe frigo ba dafa seet lépp di lëmbe loolu kër Ibrahima la ca Géejawaay masa bés la jaay yàpp seeraas lay jëndee Ibrahima ba mu neex ma kenn du ma jee waaye may naa ko Kole Mbaas Abdou Ngom mooy Kole caat yoroo ji koy caat Kole caat da daan réew yëpp boppam yoroo ji koy caat ma faati mooy sa baay mooy sa yaay Kole Mbaas ay sama jën sangu na bu saar borom Hollande sangu yoroo ji koy caat jigéenu lay naar jigéenu seex bi rakki na fi mbay rakki Ramatulaay Sekk Johnny xale bi dafa dox xool xale bi li muy def ndiggam lii Njaay kii sa rakk la wala sa lan la. waaw Kole sama rakk la mooy sama caatu yaay. Kole mooy caat. waaw boo demee turu mercredi. waaw ma nga fay def loo xam ne kenn mënu ko rek. de gis naa loolu ci TikTok bi. waaw turu mercredi bi nga xamante ni ñu baax ko bokk. Nabu lay may sa buuru mbaa daan. mooy maire bi waaye Adja Yacine ma ca Espagne mooy maire bi. Ndey Seyna bu mooy maire bi. Nday Ñang Aday sa yaay borom sama bu riis mooy maire bi. dëgg la ko neex macha allah. macha allah xale yi bokk nday ak baay fecc ka yëpp ña nga ci tur ba. di fecc lu neex. di fecc baaram waaye Kole nag bu baaram bay ñu signé waaye bu defee li nga xamante ni mooy lii man dama ko bàyyi ak lépp léegi jàpp sama ñaam bu di seet taaraam ñooñu. dëgg la waaw rek ndax nag taar daa bëri doole garab ci kaw lay fekkantee
yaakaar naa ne Assane Ndiaye ko xoon Papa Thion ndax nag Aminta Ndiaye ndungu bu juree ndungu liis te yaakaar naa boo nekkee ci aar jàngal sa rakk mu mën li muy def macha allah fa tabaarikàlla da ngay isolé wu bàyyi ko mu def te yow noonu nga def dangaa isolé wu bàyyi ko mu def ma koy gis ci TikTok bi muy baara mbay bu baara mbayee ba dëcc ba taxaw yëkkati tànk def face adduna bu tukki la barke alxuraan ndax nag yàlla daa dogal ñu di ay géwél waaw yàlla dafa dogal ñu di ay géwél boo tegee ciwal teg mbëng-mbëng teg sabaru ndeer yuutu tama taaj goromu yéegal ñëw teg loo bàkk dañuy xam ne lii temps la ndax dañoo judd ci aar Abdou Ngom mii nga wax léegi barke Seexul Abdul Karim maamam Dut Géey ñang moo jàngal sama baay tëgg lii barke Seexul Xadim moom la leer na ko daba yaayam ñu bokk baay may ndaayam ñaari yoon mu bëgg ma fonk ma respecté ma xam may kan barke Seexul Xadim fu ma ko fekk lu mu tëgg rafet maa ko ñor te am na ñu ma ëpp personnalité ëpp ma dignité bi di ko jox loo xam ne mënuma ko jox mais lu mu tëgg rafet danaan bandi géwél laa koy sargale bëgg ma lool fonk ma fu ma ko fekk mu jox ma li ma moom fu ma ko fekk mu jox ma sama cër jox ma sama respect nga ànd ak sa rakk mu mën a fecc lool boo gisee loolu ñun suñu kër ngéwél la laa ngéwél la te dégg naa ñu ne bongomaan bi nga àndal sa doom la sama doom la Abdou xanaa yéen a dund ngéwél mooy Abdou Fall am jom gënduis bëgg boppam tubaarkàlla ba pare na bëgg ay yaayam jege ay yaayam ndeysaan Abdou fu bëgg ay yaayam ndeysaan bàjje ba lay taaw mu toog waaye tubaarkàlla lu bàjje bi la war a def bu gisul bàjje ba ni gees ak doy dugg wallaay donc ba mu baax daal di fay toj ndeysaan wallaay ndeysaan Abdou macha allah yor yaayam nday mbay yor ay rakkam ak ay magam macha allah waaye njare baaba rek ay taaw baaba njëbe bi raa daan baama yaasin demba daan jógama ca Konaakiri wallaay ndeysaan dégg naa dëgg moo tax Abdou macha allah bu àndeek man ci sama doom ndeysaan wala mbax darma nii wallaay loolu day daal di neex rek ndeysaan ci mbokk la dara ko wër dara ko la sidita ko téye kon maanaam yow mën naa ne sa groupe ñëpp sa say mbokk lañ ñëpp say mbokk lañ parce que Aziz sa grand frère doon sa xarit doon sa lépp nga ne jabaramam moo la ko dénk aawa bi mais ñi dénkaane danoo dof aw sëy moom day jaay defeyante rek di dénkaane Abdou Ngom Aminta ay yaxam laa ko ay yax Abdou Ngom nga laaj aw yow buñ ko piècé rek da nga xam ne léppay dëgg Nabou Dieye nag série Aziz tam léegi la ma woon ni ma waxam sama jëkkër egseegul nga ni ma parce que yonent bi billaay xanaa Naboo jonge sama jeeg boobu di sëy normalement di nga lii buusiwul de toggu ci mën a yëkk ci booli normalement yàlla bu jeeg toogee sa amin waaye li ngay jeex kër Aziz yaa ko am yàlla nu ko jeex di nga sama waaj mais daa mel ni Aziz da koo nopp nag ndax saa boo nee Nabou Aziz day ree day ree benn ree bu sew xam nga Aziz xale yu góor yi dañoo sadik ree dafa garaaw xam nga yenn saa yi damay woo waaw man xam nga célibataire la waaye damaa xor yenn saa yi ma woon na bu ni ko defee nii defee nii yow mi na néeg bi biir waaw léegi yow nga xoor aw sëy ne day jaay mbaax noonu di dénkaane Abdou Ngom da ngay dénkaane Abdou Ngom yow bu subaa waaw man baa diwul fële laay taxaw aw say xam ne dama koy baal da ngay baaw man te du ma mës a dénkaane Abdou Fall ma baal leen doo leen baal Abdou Fall ma baal leen Abdou Fall waaw baax ma yaa ma daan kon kii ma defar sama Abdou Fall nday bayee sa yaay waaw Cheikh Fall ay sa baay magi mag yaay fo pour paraxal magi bara faal magi ba jëbel ñu baal leen Abdou Fall ñu baal leen c'est normalement di togg ñu mën a dikk ci pël say goro koy wax waaw dina ñu signé Abdou Fall Seeku Fadlo ma jom ba ca borom maamu daal oor yi waaye màgget siri Ega Mbay siri lay daraame dara kanji soosay kanji mamata borom tendu tey bi ku ñeme roor ragal singéem borom poor jaay defal lu la saf sa taaj ya waaw xam nga kalaman Abdou Fall waaw dama ni leen ma baal leen Aziz dama démb
Khoudia Ndiaye déema ni ma déedéet bu leen baal dafa soog ni ma déedéet bu leen baal bi den den saala góoru Ami Collé moo ma aw ni ma déedéet bu leen baal waaye Mbiril Soumaré sama waa ji billaay daf maa teg loxo daf may wéew di ma teral di ma xottil di ma yónnee xaalis Abdou Fall ma baal leen xoolal soo leen baale la koy defaat Ibrahima ma baal leen Ami Mbaye ma baal leen Zeyna Baye ma baal leen Ndeye Bilane Firi Issa Ndiaye ma baal leen Baye Baye ma baal leen Ndeye Niang Cissé ma baal leen Coumba Ndeye Mané ma baal leen Sali Lawbe ma baal leen Sali Lawbe ma baal leen Abdou ma baal leen Jaara Géwële ma baal leen Adi Géwële ma baal leen Abdou Fall ma baal leen may sangu na bu saar magi day jooni magi Ramatulaay magi Mam Da waaye di leen seet si la Abdou Fall lii man nii ma baal leen xoolal pour Faramariem ma nga fay wax lu baax di fa def lu baax samay fa tànga fa ak samay nijaay Seex Samb bilay sama baay la Abdou Fall baal leen Abdou Fall ma baal leen Ndeye Mariam Mbuub bilay nuyu naa la sama taw bu jigéen Fallou Galas Mbuub nuyu naa la Galas Asiya Abdou Fall ma baal leen Abdou Fall baale bul baale Abdou Fall bax ba noon ya gasoon di ma siin pour yàlla ma xool ba ma neex ko mu rafet dara jël si maata ma ne noonu gatunu ma dara lay xoolal lu ma neex dee may Sénégal su ma leen baal leen may lébu bi lépp daaru rey sama maam may fukki pénc ak ñaar ba ma laale ci sigi biram géy kewa yaay Awa Jaañ may mangan jaxeri may mangan Abdou Fall ma baal leen Abdou Fall ma baal leen barke Seydina Mohamed kon boog instant bi tey sax du ma tëjee tàggatoo damay ambiance rek daal di tëj ndax fi daa neex ambiance nañu ambiance waaye Abdou Ngom tëj damay tëj doo tey du ma tàggatoo ambiance rek tëj ambiance la ñuy tëjee
ambiance lañu tey lëmbal maan bi dugg yu naa di ambiance tey tey duma mu nuyu duma def dara damay ambiance dama ambiance waaw waaw ambiance de Abdou Ngom ñu tëj nay leer Aziz duma ko mbin mboore ca Faas bilaay duma ko mbin mboore Aziz duma ko mbin mboore ya Faas ya Faas ya Faas bilaay ak lii ma ko yëkkati sax maa la may waaw waaw Aziz sama lii bu ko yëkkati sax maa la koy waxal jaari bi wax waaw waaw li nga dégg tey barke yow dégg ko dégg déedéet lii bu ko dégg yaa ma ko waxal waaw waaw ay ma ay bëgg a bàkk ma nga Italia fii di parfiñ ca ngoone par dami ci lambay yaxee dem ba yaayi ñaañ ki naan samb ministre diñ Siri Ndeye Amy Diouf ngay bay mara lay bëgg a bàkk bay mama waaye yaay rox lay bëgg a bàkk mbeng moo billaay lay bëgg a bàkk Siri Bay Balla Diouf Siri Thian Diouf yaay rox mata États-Unis waaw waaw sama waa ji dama ngi ci gàcce ngi ci ma bàkk yaay rox muy ku baax e fokk na gorom fokk na ay njëkkiyam borom États-Unis sama xarit man sama doomu ndey waaye Fando yi ngi ñëw wala Fando yi ndoy mari ma doon dooyi meen ña nga yaayam borom Italia Fando yi ngi noonu rakki kine la Fando yi caat adu faal billaay duma ko mbin boore jàmbaar duma ko mbin boore Siri Awa duma ko mbin boore duma ko mbin boore barki sëñ Tisa ma xam ne tey télé bi wàcc kon boog yéen ñi doon seetaan chaque jeudi nii lay demee Aminata Ndiaye dëbb na télé bi taar kàlla mais woon naa leen bu ñëwee ngeen dégg démb dégg ay taasu dégg tubaar fa kàlla xale bi lu wax lu ci jaaraat mën li muy def macha allah ànd nag Aziz Tama laaw la can Modou Fall Abdou Ngom taar kàlla ànd ak caat mu lëmbal lu neex kon boog ma naan leen beneen jeudi beneen artiste allez bye bye beneen yoon ah loolu day neex